am na ay at ma sunu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñu njëkk a gisante lu nekk doon nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ne nit ku nekk am na jikko nit ku nekk am na jikko nit ak jikko wow me and you for life then xamal ni maa ngi ci sa wet muy tawala nay ma be xamal ni maa ngi ci sa wet nga naan ko mbëggeel dafa diis ay waay dafa bëy doole yaay sama aagan waa li ma doon wax rek ci Youssou sama garmi boobu bété boobu dëgg la nee na dafa ni ma xool lu ma neex liggéey bu ma bëgg mu ubbil ma place ma def ko te essayé loo xalaat pour ma def pour ma ko man de amoon naa benn idée comme que yow nee nga depuis toute jeune salon moo nekkoon sa rêve dëgg la saisir opportunité bi góor ñi du dinu teral lan fi nekkee dëgg la jigéen bu dul teral yow rate nga sa vocation sama Youssou waa dëgg neex ka gaaw borom teranga la gis nga dëgg nag salon dama ko yàgg bëgg nga dama sopp pour def ko sa doomu nday man maa moom tali bi dëgg la moo pied à la laa ko jàppee yow léegi na Youssou gérer affaire bi ñu gérer sunuy esthétique genre ak ñun ñu xam ñëpp salon comme ñun tamit dëgg neexul fan nga xalaat ni fan laa ko war a ubbee ci ban place foo xam dafa placé daal fu placé moom déjà ci ville bi déjà fexeel ba sa place nekk foo xam ni ci tali la voilà loolu moom moo gën parce que fu waay tollu di la seen boo ko mënoon a am nag ci entrée ville bi c'est mieux parce que fu waay toll kuy dugg daf lay gis kuy génn daf lay gis dëgg la voilà te yow xam nga dangaa maa ngi jéggalu ci wax ji ndax yëfi jàmbur nga li ma doon wax ba bàyyi nga ci xel bu baax waaw maa ngi ciy bàyyi xel de pourtant Djiby man lu ma la wax rek téere la parce que du ma la wax lu lay lor du ma la wax lu lay gaañ man sama wàll boobu bëgg naa génn ci réew mi parce que xëy na foofu teraanga moo tax ku ne bëgg a génn mais man li ma lay xelal lenn la au moins balaa ngaa génn amal loo xamante ni da nga koy téye pour boo demee nga mën cee sukkandiku pour mën a liggéey parce que yow déjà yaa ngi fii amoo kayit amoo dara da ngaa bëgg a mbëkk rek dem boo demee amoo kayit amul benn entreprise bu lay jël pour nga liggéeyal ko amul fenn foo mën a liggéeyee li ngay def mooy commencer waat à zéro. mais tamit liggéeyu mbedd yi na nga fa de. astafurlah. loolu fa am di Europe lan moo fa am leen liggéey mbedd ña fay dem di ñëw ñëpp liggéey mbedd la ñuy liggéey buñ ñëwee takk jabar am oto am seen kër yóbbu seen papa màkk yóbbu seen yaay màkk dawal seen oto nga leen di ñee te yow ak ñoom yéen a yemoon fii nii yow ñaata say ñaata àndandoo nga ñoo la bàyyi fii nii dem Europe ñëw ngay yar xar yi ba léegi nii. si nga Djiby dama lay wax ñaari baat mbedd moom ngay wax lu dangereux mi ngi noonu. dëgg la ba loolu laay def yow nag gëm naa ni sama xarit nga non man sa parce que li may lay wax yaa ngi ciy bàyyi xel man ñi salon laa ko waxoon sax mais dama naa ci waxtaan ak ba xam yow li ma lay wax yaa ngi ciy bàyyi xel war yow daal saisir l'opportunité bi dóor ko mu daanu comme moom lekkukaay la ay saisir opportunité bi bëgg nga ko ci xol bi tuuti rek comprendre commencé nob nag xaalis dafa neex de nobay dëgg sax xam nga ne xaalis day yokku mbëggeel nit ki boo ko bëggul woon sax mu lay jox xaalis da nga koy bëgg loolu leer na surtout ma suñ jamono ji waaw baax na léegi daal yow defee ko
defee ko comme noonu rek parce que mag tamit di koy jariñ moom moo ko xam. opportunité en or nga am nag booy dof lu di. xulle ba perte ko moom. keneen rek nag ci keneen dong la ko. bàyyi ma nit lu jamono ji damaa nite de. ibbi say bët di xool damaa nite. dafa jot. xale bi dafa tabi li ba xam ki laa xam daa tabi. kon ne maa demal ci Fallou ma jox la téléphone. ndax tey jii mën ngaa dem ba xër ñëpp nga àgg dugg ci mbedd mi ñun la ràpp tëj waaye léegi boo ko defee doo sonal say mbokk sonal sa bopp sonal keneen ak keneen. non xam naa loolu li baax li ngay wax ni xam naa ko de mais Europe boo jëlu risque doo am xaalis Europe dama lay wax loolu fii nii nga teel kaa dégg moom risque moom boo ko jëlu doo am xaalis mukk. gis nga jibi risque fépp la man lii ma jël investir sama xaalis risque la. waaw xam naa ko. parce que à tout moment mën naa xëy suba suñ borom jël ko mbiri suñ borom la. waaw du dëgg. mais tey jii man au moins je suis éleveur je suis un technicien en agronome am naa ci expérience j'ai mes diplômes. waaw tey su ma demee entreprise bu ma déposé samay dossier mais 1000 chance mën naa ko am ñu jël ma fay ma salaire bu bien mais yow personnellement li nga xam ne si ni am naa ko ba pare pourquoi mënoo ko am balaa ngaa dem. nga ni ma lum la laal ba 13 la laal. waaye la ma wax waaye fu mu toll nii xam nga man damaa gaaw a doylu damaa doylu egg rek daal laa jël. kii téemaa simi sama dàll yi ngàdd ko doom day est-ce que nit nga kañ ngay nitee waa lu tax woowoo ma. yaa gën a xam ni Sénégal dañoo mën wax. kaay nani pàccoo di lii de genre opportunité yooyu boo ko amee doo ma yóbbu. mu toll nii wax na ma waxu takk naa bàyyi ba mu takk bi jot. bu boobaa la 12 bi di gën a safe. nga cons ko waaw. xam naa li may def de waaw noonu lay demee sax. bàyyi ma ak moom rek nànk laa ko dama ne ko damaa tiit nag. waaw ma ne ko damaa doylu. bu doon sama genre gi nag man da ngay ñëw ma ñaan la 1 million rek nga daw bu dee tabe woo 1 million rek nga buddi. man ay birig laay laaj birig ay birig laay laaj boo ko warul ma buddi. man bañu ma dem ndax man tôt ou tard damay dem mais yéen ñëpp yéen ñi jeunesse bi nga xamante si yéen nekk ci réew mi boo leen booloo ni da ngeen dem Europe kan mooy def si dëkk bi. kon yow sa xel mi dem mi ngi si. man de loolu maa ngi koy doog a réer. sama xel mi néew ma la dem nekku ci mais balaa maa dem dama koy teg ci ay base yu leer am loo xamante ni dama koy téye pour bu ma àggee bañ a taxaw fenn di chemin wala ma nekk SDF du ma ko def te jeunesse dafa am valeur jeunesse moo nekk loo xamante si nii ci àdduna seytaane da koo soxla yàlla soxla ko àdduna bi soxla ko kon yow xamal li la suñ borom defal doole ji na ci yow exploité ko. mais yéen ñëpp boo leen demee fii lan moo fi des agriculture moo ngi fi pêche moo ngi fi artisanal moo ngi fi culture moo ngi fi leneen ak leneen moo ngi fi mais loolu tey jii lu ci bëtt nga am dara même sport bi tey jii boo ci góorgóorlu woon mën ngaa football macha allah am nga talent jaara fi nga war a jaar tey jii bu fekkee ne woon jaar nga ci boo àggee pour nga am club du metti parce que xam naa say capacité. sama niveau yeggagul foofu. non man ay birig laay laaj. yéegeeguma noonu yéegeeguma. gaañu baax ñi man mii maa leen téye waaye yow da ngaa saturé comme yor nga ñaar. mais yow tamit ngi yàlla yonent bi doo jéem a fidèle tuuti. mënuma ko du sama jikko bu ma tooñ daal. xale doo xool benn kenn ku baax wala nga xool ñaar sax ñu baax. góor ñëpp a bon jeeg ko waate moo fi nekk mais genre mënu maa réglé. góor ñëpp a bon. ñëpp a bon. xool ci sa papa. ay bokku ci kooku exception la ci règle bi sama papa kooku Njaay la sant ak sama yuusu mi yuusu da ngaa xam lu mu nekkee fële yow daal consal sa wërsëg travail de moment tamit xale da koy lekk. dëgg la wala dëgg la cons ko dëgg la. waa David bu la waxee foo jëlee affaire sama bi loo koy doot. mais xam la mooy problème yow yi ngay wax nii liggéey Sénégal yi ngay wax nii yow si tedd bariwul de ñi nekk Europe ñeewu leen sax te li ngay wax nii ñi nekk Europe bu ñu defee 2 ans foofu ñëw fii nii ñeewu ñu ñoon yow tamit nag yow li nga bëgg a dugal sama bopp bii laa doon nangu man toog fii nii investir Sénégal gi laaj sama papa xaalis ñëw di ko investir fii loolu dee ma ko gënal. gis nga jibi nit balaa dara xew da ngay gëm sa bopp bu pare man li ma jël sama xaalis di ko ci sànni nii réccu ma ko parce que lu mu gàtt maa ngi ci am revenu maa ngi ci dundal ay nit di ci dundal sama bopp di ci dimbali ay jaamu yàlla te loolu même ñiy dem Europe loolu moo nekk seen xel
mais tey ji Europe dafa am ay réalité boppam yoo xamante si nii boo ko bàyyiwul xel jóge fii dem fa di nga mere ku la deful dara Europe déggal turu Europe nii rek du amul garab goo xamante si da nga dem di watt xaalis de Europe melul noonu de. kooku laa commencé jéppi léegi. jéppi jàmm doom mbay. daa ñàkk jom xaalis doxu jàmm kon xam nga loolu. union yaa ngi dugg union yi daal yëpp nañ sa xel bi. David ndax yi neexuma daal. bàyyi naa ko ay doomu nday tey ba bañ a bàyyi. naa ko bàyyi de. yow mii doon li man de David malgré musuma koo gis xamuma ko mais daan nga ma wax lu baax de doomu. dama ko bëgg a bàyyi. ok léegi te daal sama bàjjen wax na ma wax joo xam ne. moom la wax nee na ma dërëm ak dërëm ñooy ànd ak garab bu la sutu du la may ker. te wax na dëgg. David maa koy bàyyi teg ko ne la téye sama yuusu mi. te xool keneen ku mel ni moom mu lay teral. jeex na. looy doyee keneen yow bu dee yaa ngi bëgg a sëy dolli rek wala da ngaa bëgg a am ku lay may géej géej juróom waaw dolli rek ay doomu nday dëkk bi de toj na du ko yàq. man de sëy merci awuma jëkkër bëgguma jëkkër bàyyi ma jàppee ko fi ma ko tey léegi yow lu bëgg yow. taxawaal xale góor yi di ma teral may teral sama yaay dëgg ne maa ngi nii toog nga gis kër yi rafet oto yi rafet yeneen yi kii gi ku nekk ak sa wërsëg ñooñ foofu ña fa am teranga seen wërsëg dafaa ne d'accord mais tey jii bala ngaa dem man li ma lay conseillé mooy jéemal a jàpp ci dara pour boo demee nga mën a am benn yoon boo xam ne moom ngay suivre moom ngay jël continuer ko. mais xam nga xaalis bu yomb amul fenn xaalis moom liggéey ko mu yomb moom amul fenn mosoo kaa gis si àdduna bi nga liggéey xaalis rek mu yomb nii Europe dafa metti Sénégal dafa metti mais Europe daa gën a yomb am xaalis que Sénégal. nan la gën a am yomb am xaalis que Sénégal. ci lépp Europe loo liggéey da nga am xaalis boo fa demee di restaurant yi sax dañ lay jël noonu restaurant yi leen lay fay sa berger bi mun naa laa ñëw di la jëndal xar su ma jógee Europe. waaye léegi restaurant yi pour yow da ngay dem rek daal di ni waaw damaa bëgg liggéey restaurant ñu jël la. formation bi de foofu du kii lan la koy defal 2 mois kese formation bi 2 mois. mun na wees 2 mois. mais yow tubaab yi kaay ñoo xarañ de yemuñoo ñii de. yaa ngi nelaw de. ah da nga yaakaar da nga ñëw rek daal damaa bëgg a def formation. da ngay fay defar amoo dara du noonu de Europe pour nga liggéey fa lu leer moo tax nga fay liggéey wala nga am ndimbal suñ borom dëgg te yow mii ma gis naroo am jom. liggéey mbedd da nga fa de boo demee ba affaire yëpp dëgër mbedd mi rek moo sës. liggéey mbedd boo demee ñu tëj la fa yow ji bi fu jëm lan ngay wax lan. ma xam ne yàlla nag foofu la dogal sama affaire. waa Bijou temps yi su loo nekk temps yi moom san papa da ngaa xaw a triste ba kii ci man xamee wala lii de waaw ñu la war a waaru tama nekk ne xam nga sama ex boobu ba abis ko xam naa ko kay ba gaañuwul rek li nga may xoolee bu gaañoo woon sama kontaan tëggal ko sabar wooteel ko bees kon de li mu def ëpp nga tool papa moo yor samay vidéo di ma chantage yow xanaa ay vidéo xew la jàng rek ñeme xew comme mbana rek xanaa ay vidéo xew la yow mos nga maa gis may dem xew waaye yow gaa doo wuy ji moom waaw sa cat la loolu la ma ñëpp di baax mos ma dem kon ay vidéo la naa doon ma ay vidéo yooyu may bañ a tudd la ñoom vidéo say kii yooyu noonu xanaa du loolu loolu moom sax ñoom vidéo yooyu la sëy mi gone gi dañ ko doon sëy yow nag may tooñ jànq loolu defoo ko sëy laa lay tegal nii de gone gi vidéo yooyu la yow mën nga ni ma ak papa dangaa vidéo saytaat nii wane sa bopp nii yow ak moom jànq loolu nga def jànq nelaw nga trop ak fii réew mi tool réseaux sociaux yi ni avancé léegi jànq loolu lu la ko jëral si àdduna dama koo yëg à mon insu après bi laa ko yëg waa léegi nag lu ciy bexe yaa moo tax ma wóolu damaa xam doy na waar de léegi moom lu mu la wax di ma ci santal di ma laaj xaalis la ma laaj yow kooku est-ce que mos na laa bëgg pour man jigéen soo ko bëggee yenn yi doo ko def doo si xëg moom bay def ay vidéo rawatina nga koy santage doy waar la muy santage si même réew léegi yow yaakaar nga ni yow soo ko joxee xaalis moom dina ko supprimer loolu la wax laaj na ma xaalis laaj na ma som ba ne ma su ma ko joxee som bi dina ma jox ko supprimer sama bopp jànq loolu doy ma de man preuve laa bëgg ci jànq nag nelaw nga baat nelaw nga
muy ma serment yi daa doy da wax ma indi non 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 jànq gis nga àdduna dara ci àdduna bu mu la jaral lu mel noonu nit ki ak loo ko bëgg dafa am limite xam nga ni kee tey mbëggeelam ci yow du dëgg. loo may wooteel mel 13 ans wala non non même pas xam nga on se connaît quand même ay xarit lan te sa gémmiñ xasana sa doomu ndey la koy wax loolu tollu jamono joo xam ne erreur daf ñoo waratul ñun parce que dem bay vidéo say taat say yaram nii après mu lay santaat lii bul xam fu mu mujj ak yow ah léegi yow jéemal fexe ba mu supprimer ko si teel parce que lii moom ah siwee moom yow xam nga sa der day yàqu te foo der yàqu sama der yàqu ndax ñooy ànd yow foo dee ma naan fay doom léegi yow jéemal naxante ak moom rek ba mu supprimer vidéo yi. gis nga ne ma jox ko xaalis bi ba. bu fekkee loolu la laaj jox ko xanaa yaramam dina daw nga jox ko xaalis mu supprimer ko te avant nga ko koy jox nag te xel ba mu supprimer vidéo yi ba nga gis ko ba pare nga jox ko man de loolu laa gis. dinaa ko woo. ah doomu nday nag nelaw nga dëkkantaan nelaw nga de. loo inconscient loo si nelawee. ah non xale yu góor yi nag man des fois dama leen ko mën a comprendre yow yéen ñi nag nga ko mën a defee asgor ku jël léppam jox la nga xam ne jigéen. su dañoo bëggati. non jigéen su bëggee day gumba dox lu doo ko sant mu def la parce que confiance day am si yow des fois man du ma leen sax comprendre. ñu ne xamuñu sax le mot confiance lu muy teg le mot xamuñu ko. waaw des fois nag gars yi lu bari dañuy am lu ñuy utiliser te duñ xam li muy signifier carrément di yàq lu xamante ni si bii duñ comprendre fi ñu toll si doomu aadama. bu saabee sama àdduna bee yàq. duñ ko yëg dañ siy taxaw yow jéem a lijjanti somme bi nga laaj nga jox ko peut-être dina ko supprimer aussi parce que dañuy demee yaakaar rek mais on sait jamais quand même wóorul. doy na waar de. yéen ñaan ñi am na lu ma leen bëgg a laaj te yow sax duma ko laaj petit yow laa koy laaj ki la mën ak ki la mag noo ko mën a xamee. ki nga mag danga ko koy wax mu dégg ki nga mën nag nga wan ko mu gis. voilà petit yow foofu nga war a xamee ni ko duma sa morom parce que magee naa 12 mois. nit mën nga ko mag mu ëpp la xel. petit kañ dem jouer 12 pions moo la ni ma la magee. kañ dem jouer 12 pions wala ni ma la ëppee xel. si diggante ñaar genn yi xeex booy du fa toog am génn seen diggante. am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñuy njëkk a gisante lu nekk doon nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma est-ce que am na mag yu jar bàyyi si réew. mag yu jar bàyyi ci réew mi mais boobaa day fekk mu doon mag ñoo xamante ne lu yàq ci réew mi ñu defar. doomu mboot de ndox du ko rey. boobaa daa fekk ndox ma tàngul mais ay bu ndox ma tàngee du ko defati de. est-ce que nit mun naa bàyyi ku mu bëgg. bëgg mbiru xol la mais cofeel mbiru xel la. est-ce que buur am na mbokk. buur yow mii la deful moom yow mii di ko si door foo toll mais man mii géwalam de di ko taggal ay maamam def na mbokk. est-ce que xarit am na. gëwuma ko de ndax bu xarit amoon ndox du togg jën ndax ci moom ngay juddoo ci moom ngay yaroo. nit soo ko teree mu të nooy def. tere mu të waaye mu gisal boppam ndax fii ku yow dellu si li nga nekkoon te lu waay def boppam. ñaari baax na mun naa baax. ñaari baax mënta baax ndax boo nee ma naa la jox man la doo ma jox benn bi rek mën a baax. def nga ma de. kenn di gus gus waxu jëm ci dégg mbott muy ngoox sax mënu kaa téye naam. ñaari nit suñuy werante ku seen buur. xanaa ki toog def teg am na yoonam nekk si nga xam ne ëllëg bu juboo amee bu rus. gañe gooma de ndax dama àndal jamono. xanaa booy ànd ak jamono dangay xam fu jamono jëm. sa doomul jidd mun naa nekk sa doom. fii mën naa doon sa doom boo ko jàppee comme doom bi nga jur moom mu jàppale comme baay bi nga jur la mën na nekk sa doom. daa mel ni si waay jeexal de. génde de fam dem ba buuf ko fa la yoon ba jeexe. gañe na ma de mais ale boo gis am na retour.
def naa la ko de. def na la kay. loolu la foog jaa ngeen jëf xam naa def nga ko. ñu tëj ci ko am na ay at ma sunu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñuy njëkk a gisante lu nekk doon nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi ci ko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ne nit ku nekk am na jikko